asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di leen fàttali rek ba tey seen liggéeyu daara ji fa lillahi alhamdu wa shukru li ñu soxla woon ci karo ak suuf ak ciment bu ko war a def yaakaar naa ne bu ñu doxaatee ñaar wala ñetti fante yàlla dogal xéewal yi gën a yaatu léegi mu jàppandi kon lay des mooy lañu war a seq ak ki ñuy defaral liggéey bi loola itam ñu ngi koy sàkku ba tey rek bu ñu ci jógee incha allahu mën a song suñu peinture mën a song suñu électricité dal di mën a daloo suñu bërëb incha allah kon ñu ngi leen di fàttali rek ku ci am sa yéene numéro téléphone bi 77 634 06 68 leen jaajëfal bu baax. sunu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci ay kàddu yoo xam ni yi Babacar Fall laa dégg mu yëkkati ko wax loo xam ni ci français li muy tekki dafa mel na tuuma la teg ci deru ñi nga xam ni ñi ñoom la yàlla dogal nguur gi ñëw ci seen loxo tey waaye dafa mel na ci biir tuuma yi moom wax na weddi na boppam baat bi mu jëfandikoo la justice des vainqueurs mooy atte wala yoon woo xam ne mii ñi am ndam ñoo koy doxal loolu tubaab di wax péjoratif moom la péjoratif mooy loo xam ne danga ciy joxoñ nit baaraam di ko tuumaal wala nga koy doyadal wala nga koy xas. L'expression justice de vainqueur exprime l'idée qu'une entité applique la justice selon ses propres termes, rejetant les notions de droit de l'ennemi vaincu. nee na justice de vainqueur boobu su ko tubaab di wax mooy dafay misaal yoon woo xam ni wii ki nga xam ni kii yàlla dogal na mu doon xeex ba nguur dikk ci loxoom dafay doxale yoon léegi cim yaama neex ak jaay doole ak nu ko yoon jubloo nee na wëlbatiku nag di nappaaje kon sañ-sañ ak yelleef yi nga xam ni moom la kañu gañe wala bokk nguur ga jóge ci loxoom am te ñu war ko sàmmal. li may jëkk a tontu ci loolu mooy soit Macky Sall ak ñoñam démb la ci ngoon kon yàggul démb la ci ngoon kon yàggul bi ñuy mbaañaxe fii nit ñi di toroxal nit ñi di tëj nit ñi kaso di fital nit ñi ñuy dee di bundu xataal nit ñi toog ci suñu kontóoru xol yi démb ci ngoon la démb ci ngoon la xanaa kay sénégalais moom moo gaawoo nag moo bindoo gaaw a fàtte mën a muñit nag mën a jéggale mën a jëllale loolu nature la ci ñun ñu koy sante suñu boroom kon ki nga xam ni kii dafa am fu ngeen jaar yaak moom ak i ñoñam nag moom ak i ñoñam moom ak i ñoñam ndax kenn ku taxawoon ne ko bàyyil li amul ñoom ñépp dañ doon jubilé bu ñu jàppee ay nit ñuy jubilé génn ci réseaux sociaux yeeg yenn télévision yi di jubilé naan ñaw
ñëw moom doomu aadama bu normal du ko wax. jaadu na jekk na xëy na mën nga ko wax, waaye ñëw kenn du bànneexu ci musiba mu dal nit. xam nga lu tax? su doon jubbu boppam du doon problème, waaye koo xam ni kii soxnaa nga ca ginnaawam, ay doomam a nga ca ginnaawam, ay jegeñaaleem a nga ci ginnaawam, yaayam mën na am ju màgget ma nga ca ginnaaw, baayam gu wéradi ma nga ca ginnaaw. loolu kuy nit ku ne doone ñaw. ànd ak nag ñii ku leen ne ñaw it nag ñoom bi ñuy jàpp nit ñi di leen toroxal fii ci réew mii, waaye ngir yàlla démb la ci ngoon. dañoo xëy tey ci suba rek moo ci topp, kon démb ci ngoon la ci natt. yàlla suñu boroom tabaraka wa taala li mu wax ci alquran daal lu leer la. wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirin. tafsir bi gën a gàtt ci tafsir yi tafsirul muyassar dafa ne wa in aradtum ayyuhal muminuun alqisaas mimman i'taduu alaykum fala tazidu amma faaluuhu bikum wala in sabartum la huwa xayrun lakum fi dunya bin nasri wa fi alaxirati bil ajri al azim. mu ne suñ leen tooñee ngeen dem bay fayu leen lu tolloog liñ leen tooñ, waaye nag su ngeen muñee day moo gën ca way muñ ya. tafsir bi ne bu ngeen ne bëggee fayu yéen jullit ñi, yéen way gëm yàlla yi, nga xam ni fayu gi fayu xisaas lay doon. dangay natt la la nit ki defoon nga delloo ko lu ni mel. kon ñi moos ku leen jàpp di leen tëj kaso, dangaa yem ci liñ la defoon rek. ab jaay doole nit forcé ku wax benn mot de plus benn, bu Sonko faluwul réew mi tàkk nga dal ne nuus ne raw ci kaso bi. appel à l'insurrection nangam ñaata nit ngeen fi jàpp tëj leen, ñaata. te bu fekkoon ne justice des vainqueurs rek la nag Macky Sall du génn réew mi. Macky Sall parce qu'on avait assez de choses à lui reprocher. lu bare loo xam ne lu ñu mënoon a teg ci deram ba téye ko du génn dëkk bi. kon justice des vainqueurs boobu ngay wax yow Babacar, li tax nga koy wax mooy ne ngaay dangaa porté woon plainte. Babacar yaa wax yaa weddi, yaa ne janvier la woon ci ngeen tegoon seen plainte. janvier def naa suma juumul 7 wala 17 dégg naa ko ci vidéo baa ngi ci internet. février mars avril ñetti weer moo dox ci diggante bi ak fii Bachir Diomaye jote ci réew mi ba sañ a dogal. kon kay loola ca jamonoy Macky Sall la. bu dee nag dangaa bëgg a wax lu leer kon dangay dellu si gën a leeral, waaye lii daal la ñu dégg. ñetti weer nag ba ngeen porté plainte ngóor si Bah Diakhaté, xanaa topp leen ci ñetti weer yëpp di porté plainte ba agsi ci nguur gu mujj gi. bu ngeen agsee nag su dee ci jamonoy Jomaay la, Jomaay daal yaakaar naa ne avril la woon. soo nee mai deewagul, kon da nga naan weer ak genn wàll nit def na ci plainte te taxul mu am ca la ko gënal. man mii déposé naa fi plainte, kenn waxagul samay wax, kenn woowuma te it séentuwuma sax ñu wooma parce que man loola ñàkk a woogaa ma gënaloon. man ñàkk maa woo di jël sama jot moo ma gënal. loola artu dong la woon, man plainte ba soxloo ma ko woon. dama doon artu ndax su ëllëgee ñu xam ni demoon naa ci yoon, wax naa la ma war a wax. yow nag citoyen nga, am nga droit def plainte ñu wuyu la ci, toppal la ko ba nga am dëgg wala nga ñàkk dëgg. kon nag su fekkee ne dangay wax nga ne janvier la, février, mars, avril, ñetti weer la daal yoo xam ni, kon ñetti weer yi kon ci benn plainte nga nekkoon. ci benn plainte nga nekkoon ba mu agsi avril boo ko ci boole, parce que avril moom daanaka bu dee danga caa defaat plainte da ngay dugg ci biir mois de mai. kon Babacar il faut nga seet mbir yi, ragal yàlla te respecté xelu nit ñi ngay foowee aussi. loolu moom moo ci sama gis-gis ci wàll woowu. li ñuy daaneele suñu kàddu mooy ñi nga xam ne ñii ñoo fare ci nguur, ànd ak
benn nit ku xelam des ak nu mu desee nag, waxuma nga dof, waxuma nga naan sàngara, waxuma ngay tux yàmba, waxuma façon bu ne am na. loolu wala fi di wax nit nitoor am na. yor jëmmi nit te saa yoo ubbee sa gémmiñ wax njombe. loolu musiba la ci doomu aadama. ànd ak jàmmaarloog fukki noon yu nite moo gën yor ci sa wet benn xarit boo xam ne bii xel ma normalul, benn xarit boo xam ne bii réglewul. kàddu yi may dégg nit ñi di ko génnee ci seen gémmiñ te far ci nguuru tey gii falu du kàdduy nit. te faaw ngeen artu yéen itam, faaw ngeen artu boole koog it nag kàddu yooyu ñuy wax su fekkee ne dafa méngoo ak kàddu yi tax ñuy jàpp nit ñi, ñoom nañ leen woo ñu wax. bu ma kenn nag di wax ay waxi amnistie, déedéet. amnistie bi passé na. flagrant délit bu amee ci ginnaaw amnistie bi dañ koy teg nele. gis nga nit bu taxaw tey jii tey ci rajo bu wala télévision wala fu mu mën a taxaw masalan daldi ne ci jamonoy élection, jamonoy campagne yi wala jamonoy sàngam, man mii maa demoon ci station ba maa ko taal, diw ca la dee. bu ko waxoon tey ci guddi gi wërta fanaan këram. ay waxi amnistie, déedéet, kooku yamul ak loo xam ne nit daf ko avoué tey te parce que ba loola amee ñu ngi doon enquête, gisuñu woon coupable. kon soo taxawee tey avoué que publiquement di jaayug njëbur, dañ laa war a jëli. kon boo taxawee di wax maa doon financé, di joxe ay grenade, di joxe ay bal, di joxe ay yataki paaka, di joxe jaas yi, di joxe ay cocktail, loolu du dëgg du yoon. kenn warut taxaw di génnee yooyu kàddu ci réew mu normal. kenn amul droit tam di taxaw di wax naan dañ koy faj wala ñu fajal ko suñu bopp, déedéet. man wax naa ba tàyyi ne réew mi fi mu toll su ko moytuwul dangaa war a dem jël say pexe. loolu dama ne aar sa bopp laa wax man. wuti say fetal, wuti say jaasi, wuti say gànnaay teg ci sa biir kër. ku ñëw bëgg laa faagaagal nga jóg jaay ko sa bakkan wala nga jël bakkanam. loolu laa wax waaye nit def la loo xam ne lii yoon mën na ko faj nga ne dangay fajal sa bopp déedéet. boobu kàddu wërta génn ci gémmiñ, parce que nag am réew wërta doxe noonu. bu dee nag léegi daf la jaay doole nag nga xam ni daf la jaay doole, su dee dafa yaakaar ni moo la ëpp ndey ak baay ci réew mi, ngay topp di topp ba fa nga war a am àgg fa nga gis ne yoon deful liggéeyam, su boobaa loo def askan wi yépp ñoo ci ànd tegandoo seen bët. waaye salaamaaleykum maaleykum salaam ngay sànni ay affirmation di yuuxu ñu ne déete waaye toog ci plateau yi di sosal nit ñi en même temps li nga xam ni moom la ñuy bañ ñee def ko nga toog ci plateau yow itam di sosal nit ñi. wala nga ne nit ki wax na lu bon nga xaaral ma sosal ko delloo ko loolu man jàpp ma ne yoon wala de boobu du yoon wa de. nit ki bu fekkee ne daf laa def yëfi mbaam nga wëlbati ko weq ko nag yaag mooma yem ay mbaam ngeen. kon bi jiitu mooy xaste beeg saagante bi kenn waru cee ànd. nit bu la waxee lum la wër ta wax mu saaga la junj ko rek ne ko xam naa li tolloog li nga xam, parce que réew mi kenn doful di. fi mu ne nii kenn doful. am na ñoo xam ni boo leen junjee mbir danañu xam ne gënul ñu laa xam lu ñuy xastee. fii gaa yi dofuñu waaye boo bàyyiwul xel ne moom moomu xas na la saaga la dëgg la, waaye moom it soo defee na moom saaga yaayam wala nga xasaale yaayam ak baayam ak ñeneen, kon yéen ñaar yéen a yem. kon su boobaa moom kenn waratu ko topp ndax comme wax na la nga delloo ko acca defante la rek na gën a neex, fu mu yem neex. waaye la war mooy topp ko ci yoon def liggéeyam, ñu maandu nag it ci moom comme yoon a ngi ci def liggéey. su boobaa dañuy maandu, amatuñu droit di teg ci deram lu jaaduwul. amuñ ci droit. amoo droit tam toog ci ay plateau télévision di wax ci ay ñaawteef ci moom, doo ci am droit. kon nga mel na moom wala nga yées ko,
wala nga yées ko. kon yooyu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. bu ko defee daal kàddu yi fii lañ koy yemale ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.